salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm mu defal ñu ko. ñu dellu si ci waxtaan yi tey nag dinañu jiital loo xam ne am na solo lool balaa ñoo wax ci wàllu tabia wala asraar ak yu demee noonu. li ñoo jiital dafay dellu ci mbokkum doomi aadama wala ñu ne sax mbokkum jullit wala ñu ne sax mbokk moo bokkal réew mi nga dëkk. ñun ñëpp ñu war a maase ci solidarité jàppale ko ci côté yëpp. ñi mën kàddu gu kawe def ko, ñi mën ñaan def ko, ñeneen ñi mën leneen it def ko. ndax bu dee ci ñi nga xam ne dañuy sàmm seenu ngëm ci wàllu l'islam ak principe yi l'islam amee, donc daf leen a siggin boo xam ne dafa jéggi dayo. donc kon waruñu ko seetaan, war nañ ci jàpp waxtaane ko ci jàkka yeeg jumaa yeeg yëpp. gestam boobu mu def muy suñu mbokk moomu di fubal ci Paris, Idrissa Gana Gueye, ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. à commencer par moi, man moom jàpp naa ne bu weesoo li ñuy teele def nii, bu suñu xutba àjjuma bu jëlul lépp it dina ci jël lu baree bari, parce que geste yu mel nii ñi koy def dañ leen a war a encourager, dooleel leen. dina permettre ñi waroon a ragal pour jël décision yu mel nii dinañ ko mën a jël, parce que dinañ xam ne seen population mu ngi ci seen ginnaaw. waaye it religion bi ñuy défendre ba tax ñuy moytu def yenn yi, religion boobu tamit moo ngi ci seen ginnaaw. donc kon jàpp naa ne képp ku yor plateau télé di wax ci diine, wala site internet nga yor di wax ci diine, wala sax ngay dem ba ci ajjuma yi di xutba juma, baax na. pas xutba ci Gana en tant que Gana, mais geste bu mu def ci digganteeg maanaam ñooñoog seen drapeau boobu, loolu ñëpp dañ ci war a waxtaan. parce que l'islam dafa doon diine joo xam ne jamono bu nekk dina am ñu koy attaqué, waaye nag doomam yi nga xam ne dañ leen a formé ba ñu doon dëgg-dëgg jullit, doon ñu gëm dëgg-dëgg, ak situation bi lu mu jar dinañu taxaw na saxaaba yi taxawoon. parce que saxaaba yi lu ci ëpp seen lislaam seen bakkan lañ ko jënde. donc kon ñii geste yi ñuy def ngir sàmm seen lislaam vraiment war nañ leen a jàppale ci domaine yëpp ba ñu bañ a sentir benn yoon ne dañu wéet ci décision yi nga xamante ne ni moom la ñu jël. te ñu bañ a négliger formé waat suñu doom yi bu baax a baax ci ñu xam lan mooy l'islam ji nga xam ne moom lañ gëm. parce que xeex bii nga xam ne moom la ñuy wax mbirum góor jigéen léegi nekkatut comme ñeneen niñ koy defee, xeex boo xam ne da ngay wàcc ci mbedd mi coow daqanteeg policiers yi, ñu jàpp la yóbbu ñaari fan ñett ñu bàyyi la. xeex bi dépensé na loolu. xeex bi ñu koy xeex boo xoolee lu ñu organiser la, xam bu baax yoon wi ñuy jaar ngir def ko psychologiquement. donc kon ñun tamit ci à partir de ce moment là jàpp naa ne war nañ orienter xeex bi foofu, di travailler psychologiquement ñenn ci nit ñi ngir ñu xam bu baax a baax affaire yi, te ñu moytu rek di wàcc ci mbedd meeg yu demee noonu. loolu nag waxtaane ko ci jàkka yi ci la bokk, waxtaane ko ci jumaa yi, waxtaane ko ci daayira yi, béréb wasifa yëpp ñu di waxtaane comme xeetu geste yi nga xam ne jàmbaar ji def na ko. dina baax te ñu bañee jàpp rek ne kii day football buñ ko waxtaanee ci jumaa yi wala yu demee noonu nit ñi dañ koy gisee neneen. déedéet, ku jàng l'islam rek dëgg l'islam, boo jëlee geste bu mel nii di ko waxtaane day xam ne lii war nañ ko waxtaane. comme ni mu tudd sax Sadio Mané bi imam boobu nekk xëy na Angleterre doon xutba ci moom, pas en tant que footballeur, mais geste bu rafet bi nga xam ne l'islam dafa soxla mu nit bu mel noonu di def yu mel noonu ci solidarité, tabax ay hôpital, tabax ay école extra yu demee noonu. geste yu mel noonu nit bu ko defee ak côté bu mu mën a nekk, l'islam daf ko war a jël, wala ñi fi nekkal l'islam laa bëgg a wax, jël ko waxtaane yaatal ko bu baax a baax. loolu dina permettre ñeneen ñi duñu ragal
dinañu def. Mais comme kii geste bu mu def nii su fekkente ne ñi ëpp doole ci côté diine wala gars yi demee noonu dañ ko seetaan bu amul courage dëgg ba tax mu wéet bu ci wéetee bu ëllëgee mun na bañ a am courage yu jëlaat même décision mel noonu. kon jàpp naa ne ñëpp war nañ ci jàpp ak koo mën a doon rek ak foo mën a bokk ak noo fa mën a bokkee rek ñenn ñi war nañ ko jàppale en tant que sénégalais, ñenn ñi nag war nañ ko jàppale en tant que jullit bu gis moroom jullitam moo xam ne def na lu rëy. parce que moom bu drapeau bu xëy na bu yàlla dogaloon mu sol ko dina bëri gone yoo xam ne buñ gisee mooy nañ ko sol ndax bëgg giñ ko bëgg dafa fort, rawatina fanatisme bi nga xam ne moom moo nekk ci joueur foot yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen fans yi. donc kon ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko dëgëral gën ko kattanal bu baax a baax ci barke alquranul karim, gën ko may xolu muñ, gën ko sàmmal ak njullitam bu baax a baax rawatina ci décision bi nga xam ne moom la jël. ñun ñëpp ñu ñaanal ko bu baax a baax waaye ñaan gi rek du doy, ñu jël tamit ay position yu am solo bu ko defee ci publication yooyu yëpp ñëpp xam ne kii réewam seetaanuñ ko. donc loolu lu am solo lay doon. yal na yàlla def jàmm salaam bu baax a baax ci barke alxuraanul karim. xam naa loolu moo nekkoon juste tàmbalement bi parce que démb ba léegi ñoo ngi koy gis certes ne fekkul woon ma nekk njaari mais nag yàlla baax na. li ci topp rek mooy li nga xam ne moom lañ daan waxtaane lu nekk muy wàllu tabia yi. donc kon loolu moom ñu daal di ciy ñëw rek wax ci suñu jël ci benn tour rek bu ko defee ci kanam ñu dellu si waat ci ñeneen ñi incha allah bu àndeek dogal yàlla dina ci am solo loolu. comme bu ko defee nag kon kii ñuy njëkk a jël mooy Yaasin nag tabia bi mu am dafa nekk naar yi nag soo ko waxee moom moo nekk safara, étoile bi nekk mariix, donc mu xamee ko noonu. bu ko defee nag kon moom Yaasin étoile bi mu ngi nekk 6e position ñi seen tabia doon safara. bu ko defee nag moom Yaasin biscuit la war di saraxe wala mburu wala nakk dugub, ba nakk ceeb nakk dugub bu ko dàkkee bisu dimanche di ko defar sarax bi boobu lay gën. waaye ba tey tamit sarax bu mag su ma nee rey gàtt togg ko ay ceebu yàpp juróom-ñeenti bool baax na. ba tey tamit laax su ko mënee def baax na. gàtt nag paa mu rey ko sarax yàpp bi noonu loolu moom ëpp naa def, waaye mu togg ko laa bëgg a wax saraxe ko yëpp boo mu ci def baax na. bu ànd ak dogal yàlla mën na ko njariñ loo xam ne mën na ko maanaam kawe njortam. bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy mariix dimanche moom comme ni nga ko xamee 1h lay génn, altine 10h bu demee day dellu si 17h, mardi 7h lay génn comme moyen bu demee day dellu si 14h, mercredi nag moom 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. jeudi incha allah bu ànd ak dogal yàlla jeudi dafay génn 8h bu demee 3h lay dellu si. vendredi nag moom mu ngi génn incha allahu taala ndem som ne yàlla 12h. samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. donc kon dinañu ñëwaat ñi ci des pour yokk waxtaan ci tabia yi yeneen yi fi des. audio bu gàtt boobu dañ ko defoon rek ngir suñu mbokkum dëkkandoo suñu mbokkum jullit di wax ne dinañ ci bay ñun suñu waar bu baax a baax ngir solidarité. tàmbalee ko ci àjjuma yi di ñëw incha allah jàpp nañ ne xutba bi comme niñ ko waxee moom lay doon wala li ci ëpp sax. parce que geste am boobu dafa rafet te l'islam dafa bëgg geste yu rafet yooyu, dafa bëgg ku fonk ngëmam. kon yal na yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax ci barke alxuraan ñun ñëpp nañ ko ñaanal rek.